أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala wala ñu jéggal ñu ñëwaat beneen yoon ci naka la ñuy defaree julli léegi damay ñëw tey di julli tisbaar ma def sama kabbara armal allahu akbar mu commencé jàng di wax bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده ما ne waa man sama xel mi ne ma waa man ci kaw laa doon tari de tisbaar laa nekk nu may def damay góode allahu akbar allahu akbar continuer sama julli ñëw ci sama li ci des nag dama koy wax ndànk comme xam naa ne léegi ndànk laa war a wax li ci des damay continuer wax ko ndànk waaye bu njëkk ba moom damaa juum wax ko ci kaw léegi wax ci kaw boobu ma def noonu day yàqu julli wala yàqu ko yàqul julli gi lu muy def ci julli gi da koo yokk wax bi ma wax ci kaw damaa yokk julli gi léegi bu yokk ci julli nooy def da ngay julli bu julli gi jeex nga ne asalaamaaleykum nga xam ne julli gi jeex na nga daal di def sa sujjóot allahu akbar sujjóotu ku dolli allahu akbar allahu akbar allahu akbar daal di taaye sërmal asalaamaaleykum kon da ngay jàpp ni boo waroon a wax ci suuf nga wax ci kaw dangaa dolli kon da ngay bàyyi ba julli gi mat nga def sujjóotu ku dolli te mooy da ngay julli ba julli gi mat nga sëlmal daal di sujjóot ñaari sujjóot daal di sëlmalaat kon loolu moo nekkoon suñu vidéo tey di leen wax ngeen yaatal vidéo yi ñëpp mën cee jot kii tasaare yow ak ki koy def ñoo bokk yem ci tuyaaba ja wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu